waaw bayre bukki kay fu mu amee. bayre bay fa taw. waaw moo tax léeg-léeg man ñi te laaj na nag laaj bu raar. xam nga bayre bukki dafa doon noonu loo xam ni mag ñi dañ daan am kaaraange. salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat sa suñu beneen émission wax ci xam-xam di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah sa di rafetlu bu baax a baax émission yi nga xam ne jàll nañ fi gars yi ñu ngi koy wax sax nee nañ nga ñëwalaat leen ci lu mu gën a yaatoo si njëriñu garab gi ak njëriñu pitax. ndax lañ ci may xam nañ ne bëri na boo xam ne am na lu des bu bëri loo xam ne nii ñu ngi koy ñaan pour nga ñëwaatal leen si. ñu leen wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk ne boo ñëwee ba si jumaa ji soo ñu woowee ci ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu ngi rafetlu bu baax a baax seen i commentaire ak seen i abonnement yi xam ne yéen a ngi koy def suñu chaîne wax si xam-xam di leen wax rek bu leen fàtte bës cloche de notification nga xam ne saa yu vidéo duggee rek incha allah di ngeen ci mën a jot njëriñ mu amal leen njëriñ bu baax a baax. sëñ bi tey dañoo bëggoon ñëw rek ci kii day laaj ki tax bayre bay am na. waaw bayre bukki kay fu mu amee. bayre bay fa taw. waaw moo tax léeg-léeg man ñi te laaj na nag laaj bu raar. xam nga bayre bukki dafa doon noonu loo xam ni mag ñi dañ daan am kaaraange bu mu ko defalaan mbër mi waxuma la bàkk sax balaa nga koo tëgg waaye mbiram rek boo koy wax ñëpp a ñëw daje fa. waxuma la ngay tëgg bàkkam boo tëggee bàkkam mbër ma bu diggee ca géew ga dafay mel ni moom képp moo fa ne. waaw léegi nag mag ñi noonu la amaan ñi nga xam ni bëriwul ñooñu bayre bukki duñ leen ko defal. léegi nag da ngay gis ku bëriwul ñu defal ko bayre bukki mu siiw nag. waaw bu nekkee day way day siiw. bu nekkee day football day siiw. waaye nag du gudd fan. waaw moo tax bu nekkee mbër la nag yàlla mën na ko suturaal bu baax a baax ndax bàkk yi ñu koy tëggal te jinne yi bayre bu ki ànd ak dañoo bëgg tëgg. dégg nga ndax jinne yooyu même bàkk ki la koy tëggal géwal ga la koy tëggal dañ naan la nangam lam boo xama la nag bayre su yi ñuy def xam ne da ngay bind zuyne la zina kafaru ak zuyne li naa si benn bu nekk juróom-ñaari yoon jël deru buy deru bukki sànni ci biir di ko sangoo juróom-ñaari fan am bayre bukki kooku waxuma ko de bayre bukki gi may wax dëgg bàkkam dafa am mbër mi nga xam ne moom lañ koy bindal buñ ko bàkkalee loolee ci xàmb yi ba xàmb yi nangu bàkk gi jeex na dégg nga doonul loo xam ni da ngay wëlbateeku rek kii ko mënaan bind da ngay wëlbateeku rek gis ko dégg nga ay mbir la yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo muy ànd ak ñeenti bañu bukki fan yee maa ngi ko doon wër ci téere yi waaye xam naa ni faaw ma teewlu. faaw ma teewlu ko bu baax ndax fan yi lu bare ba nga koy bëgg a génnee. waaye faaw ma teewlu ko te yooyu du gàllaaj goo xam ne ku turee am ko dina am nag tey yu ma la may ci wàllum bayre bay ki nga xam ne dafa bëgg am bayre lool. mais ni bay boole ceeg taaru bay dafa mën a taaru. waaw boole ceeg taaru ba noppi siggi ba noppi jigéen ñi bëgg ko. ndax moom bayreem loolu moo gën a nekk avantage mooy doo ko defal góor mukk mu doon góoru benn jabar mukk mu ne. am na fi boo xam ne maa ngi koy def si bayre ci bayre jigéen maa ngi koy jël maa ngi koy liggéey su ma ko liggéeyalee nit ki ba noppi sëñ bi kooku na tëdd di nelaw. li ma leen njëkk a may xam nga mooy la utal reenu new boo amee reenu new waaw reenu new nga bind sóoratu nañ mi aaye bu ne nga dugal ci benn santu nit nga boole ko reenu new boo amee xobu déem def ci nga jël loolu def sox ko ci pucin ko bëy muy mbuñin ko bi fii bëy di génnee awra waaw bul ko takkal xale boo ko takkalee dina njaal te boobaa yaay àddu bàkkaar bul ko takkal xale bu góor moo tax may wax bu nekkee xale bu jigéen dana dem ji góor dina ko fexe dig loo xam ne moom du ko mës a jot ci dayam ak bàyyam ba mu ñëw këram mu violé ko góor gi donte day tëdd koso garaawut ci moom moom nañ sàkku xale bi rek ndax yaramam day tàng te du ko tey yooyu mbiru mag ñi la dégg nga bu nekkee tey jii yow da nga koo defal nii gone te gone gi téewoo ko rek problème dikk bu ki béy moomu it tey boo jëlee bopp bi ki nga xam ne dafa ñàkk bayre ci bërëbam ba mu ne mu bind isaa jaaxa bu àggee ba si af waajan mu baamu ko 14 fois
waaye nag loolee damaa dégg ay mag ñu déy ma ne ma li gënoon mooy bind saar bi 14 fois xam nga mag ñi dañoo bind na ko bind 14 fois rek waaye ñenn ci mag ñi dañ naan mu bind saar bi 14 fois Issa Diakham ba tey ñaar yëpp wér mu ndax ñaar yëpp testé naa ko te ñaar yëpp même résultat la ma nit ñi di indil waaye man nag dañ may génnee contexte boobu ndax keneen kuy bind ak man mën nañoo ñàkk bokk ndax bind xol la ñaanal nit xol la waaw léeg-léeg nga gis moo tax may laaj benn kii ñuy waxtaan mu ne ma mu mës ma laaj ne ma foo jàngee ma ne ko asar ajiwul jàng ak a sori sax fii la ci dënn bi xol bi yéeni am ñoo xam ne dañoo mën a sotle moo tax seen ñaan barkeel kon yàlla na yàlla boolee ci ñooñu amiin dégg nga nit ndax boo xëy rek di yéene nit rek nit kooku yàlla da koy suturaal ba du ñàkk ñi ngeen ñaanal li noonu nga war a mel ci ñoom nga jël bopp bëy sox ko ci boo ko ci soxee jël ko laxas ko juróom-ñaari mètre percal suul ko bërëb bi nga bëgg a woo nit ñi sëñ bi nit ñi danañ fa ñëw bëgg a tiit nit ñi yaay doyal kay danañ fa ñëw ba nga ne doy na yaay doyal gis nga tey jii suñu borom bu suturaalee nit ki moom ay mbiram mu bëgg nit ñi jublu ko ba noppi dërmal ko wala muy jaay ba noppi bëgg njaay mi am barke wala muy jëflante ay commercial yu mag bëgg ba noppi mu am barke day bind hijri suratul hijri lay bind gis nga kulillaahu mulk tuuti mulk man tasha aaya jooju waaw sëñ bi kooku nañ ko bàyyi noonu nañ ko teg si suuf waaw nañ ko teg si suuf jàngale bi day xaw a kii nañ ko teg si suuf ndax di nga ko defal nit mu nekk si entreprise waa entreprise bi buñ ko joxul entreprise bi moom mu yor commercial moom la comme ni mu nekk faak ak mbooloo ñu jaay mbooloo mi bu ñëwul mbooloo ma duñ jaay day mel ni entreprise bi nit ñi dañ koo fàtte waaw mais bu fa nekkee moom entreprise bi day dox doo seetlu loolu si ay nit waaw buñ ñëwee si entreprise gis nga li ma lay wax ni gis nga béjjunu bëy si nga koy sox nga ëw ko xam nga noonu ba téere bi nu muy mel xala nii lay mel téere bi nii lay mel voilà nii lay mel nii la ñetti béjjën yi di def ci téere bi dégg nga xam nga lu tax ma ne nañ ko bàyyi sa maam daf ma daan tere petaaw waaw téere bi day ànd ak petaaw sa maam daf ma ko daan tere moo tax bugg mag ñi lu ñu daan tere rek dafa am lu muy sóor walla téere bi day ànd ak petaaw moo tax bugguma koo jàngale publiquement waaw loolu dafay fekk yenn xew walla téere bi nii lay def waaye bu nit ki duggee xola béjjëni catu béjjëni ñooy génn nii petaaw yi nekk ci kaw ñetti fekk sox nga yi ngay dugal ci biir sëñ bi loolu beneen mbir la beneen mbir la amul xaaral demal ma ñëwal ma këj yooyu amu ci boo utee 114 neefere bëy nga wut ko neefere gu nekk nga jàng si yaa jaameexu 114 nga jël loolu def ko ci butéelu verre suul ko ab bët foo jaar nit ñi fekk la fa nit tey jii nii bu nekkee dafa nekk ab bërëb safu fa kenn na jël bëy xam nga bëy du sangu na jël bëy sotti ko ndox jël ndox moomu sangoo ko boole ko suufu bërëb ba dañ koy bëgg force mu neex leen mu naq leen jigéen joo xam ne dafa saful kenn na raxas pëyu bëy sëlmoo ko dana saf ñëpp fu mu wëlbateeku ñëpp xool ko mu neex leen mu naqari leen sëñ bi li nekk si bëy kenn du ko wax dafa bëri nit koo xam ne dafa ñàkk bayre wala danga am doom safut kenn nga seetlu ni xale bi même baayam sax ji ko jur bëgg ko jëlal meewu bëy bind ñetti xulay sin nga jël ko sangu ko xale bi baayam dana ko bëgg dana ko taq te fu mu duggee si kër gi bàyyi ji kontaan xale boo xam ne dafa dëng mbaa mu jubadi jëlal meewu bëy mu ciy naan dana jub am na sax ñu koy boole kilifa yi sax ñoom liñ koy boole taalibi cheikh xam nag laa lay wax nga xam ni yàlla dafa dogal lu cheikh waxuñ ko lu cheikh amati yàlla waxuñ ko ñooñu su nekkee ñoom la dañuy bind jawlatul kamal benn yoon boole ko moom xale boobu day topp tarixa ba nopp day jub dugg si caaxaan ay waxa bisa bi du ci dugg waaw
du ci dugg dégg nga waaw mën nga wax nag Sénégal ñu ne dafa mere wahabi si man weeruma kenn de ndax ñëpp a may jëwal fépp laa fa ay daal yàlla na yàlla barkeel amiin yàlla na yàlla barkeel amiin def tawfeex xéewal amiin dégg nga léeg-léeg ndeysaan sëriñ waxee neen fekk ñi amul compréhension ñoom dañuy déggee neen te xamul ni sëriñ amul jotu naa la fii laa nekk ak fee laa nekk xam nga lan la am jot ki ko ñëwal ndax liggéeyee ko fi ba man aw ma ñàkkuma faydewu ni xeexal kenn wala di kiiwal kenn xam nga la laa xam liggéey sama liggéey lu ko yokk waaw lu ko weesu boolewu ma ci leneen yàlla barke def ko feex xew aw ma xarit aw ma ci mbokk aw ma ci sentiment liggéey laa xam bu ma ko weesoo maa ngi waat ci lu yokkaat liggéey bi bu ma ko weesoo maa ngi xoolaat lu may gën a yokkal sama liggéey bu ma ko weesoo maa ngi xool lu may ndam ci liggéey waaw liggéey laay njëkkee liggéey laay mujjee inshallah yàlla yàlla barkeel te may ñu sutura mucc ga ànd ak ma tawfiq ak xéewal dégg nga jërëjëf mucc ñuy rafetlu bu baax a baax borom temps bi tontu woo ma ngi signé wuy woo ma ngay déclaré sàkk ma tey ba bugg ci wuy woo ñu ngi rafetlu bu baax yàlla barkeel yàlla barkeel waaw mucc ak mos yàlla baax na waaw tax mooy xool li xeelu wala ko du ci am tey laa yàgg si toit mucc ak mos yi wax ñi di seetaan adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk nii muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëw ba si jumaa jot incha allah boo ñu woowee si ñaari numéro yooyu noonu wala nga envoyé message si WhatsApp bi lu ci mën di am rek incha allah wala sëñ bi dina taxaw si seen i laaj ak seen i soxla ba lépp faju di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam